dal leen ak jàmm ñu xëy tàqan yéenekaay xëy ndoo tàmbale ko Le Soleil yéenekaay dikkaat na ci budget de campagne de vaccination maanaam ñàkk bi ñuy ñàkk mala yi 2023-2024 yéenekaay bi ne benn milliard lañu dal dee juqi rek ngir amal boobale opération ni kii démb nag lañ ko dal dee lancé ci kanamu élimaanu jëwriñ di Amadou Ba ngir rek fexe rek ba yénn ci jàngaro yi dal mala yi mun leen a teggeeku baax a baax yéenekaay bi di Bës Bi Le Jour dikkaat nag ci gàmmu gi waajtaay wi yéenekaay bi nag xalif général nag foofee ca Medina Baye la dal dee joxu kàddum chapelle de vérité la yéenekaay bi xëy fasal maanaam course goo xamante ni lépp ay dëgg nag yu weexkat la kilifa gi nag dal dee jibal bokk na ci nag la mu xam ne moo di nag ab réew mënuñ ci am développement mukk nag te jaarew ko ci li nga xamante ni si moo di mbay mi moo tax nag xalif général bu Medina Baye Niass nag la mu xam ne moo di bu ñu bëggee ab développement faaw rek ñu jaarale ko ci ab mbay ndax loolee rek moo ñu tax ñu mën a génn ci li nga xamante ni ca la ñu ne li ñu ne ci réew mi nag ci doxalin jëm ci nag ci xeex ci jàngoro yi nga xamante ni duñu wàllante loolee Sénégal am na ci jéego ndax modèle bi nga xamante ni ci la teg di ko xeexee yooyu jàngoro nag ca ONU daanaka jël nañ ko foofu exemple ngir gaay xam ne nag fi ñu toll nii nañ koy doxalee baax na li baaxagul nag mooy sa tong-tong ak lotissement sa mbuurkaat laas yéene kaay ne ab scandale nag bu mag moo ngi centre sardement ndax boobu mooy nag ab jiyee dina fa am ndax gaay nag la ñu bëgg moo di caxat-caxatee li nga xamante ni si moo di suuf soosé li ñuy caxat-caxatee kay dik yéene kaay xëy na koo fasal ci gestion des fonds Covid-19 nee na ab mafia dëgg moo amoon nag foofee ca ministère des sports yéene kaay bi nag face aux enquêteurs Gris Bordeaux ak sa RC nag confirmé ne dañoo falsifier ay signature ngir fabriquer li nga xamante ni si moo di ay décharge yu bëree bëri ngir jotewu xaalis cey yoole Le Quotidien yéene kaay dikkaan naka ci wàllum politique ak Ousmane Sonko bañaa ko nag bañ ko raayee naka ci liste électorale yi Ousmane Sonkorisé la notification nag déposé nañ ko niki 20 septembre foofee naka ca mairie du Plateau yéene kaay bi nag xëy na koo fësal ci boobee jamono waa PDS moom di waajal élection présidentielle 2024 waaye naka ñoom ñoo nga ca rébellion ba ñoo ngay xenti mini di dóorante naka di mbëkkante ndax jamono ji nga xamante ni ñoo ngi renouveler seeni ay instance rawatina fédération de la dite pour formation politique yéene kaay bi nag ay contestation ak frustration dëgg nag moo fa am ku nekk yaa ngi fëgg sa dënn jàpp ne nag dañ laa bàyyi ginnaaw moo tax naka mbir ma moom moo ngay bëri coow naka di gën a bëri ci boobee jamono enquête yi nekkaay nag ak présidentielle 2024 ex Pastef le spectre naka du plan B fi ñu doon naka plan B la ñuy teg nag yéenekaay bi ne naka daanaka booy xool mbir ma dara leeragul sax seenu biir yéenekaay bi naka fay na see fësal ne gannaaw naka ab de tombé dans le piège du candidat naka boo xamante ni si moo war a ut Ousmane Sonko la question se pose plus tard à Pastef nag yéenekaay bi ne Walfadjri di nag ci candidature ak multiple dans l'opposition des pièges à éviter am na ay pièges yoo xam war nañ koo moytu bokk na ci nataali mu fa dal dee fësal Déthié Fall Aminata Mbengue Ndiaye Souleymane Ndéné Ndiaye Pape Djibril Fall yéenekaay bi nag am yu bëri yoo xamante ni si waras nañ ko si moytu lu ko mooy rek jafe-jafe mën naa dal seen ko L'Observateur yéenekaay dikkaat ci wàccaayu ubbiteefu école bi fi ñu toll nag daanaka fourniture scolaire yi parents yi nag ak prix yi nga xamante ni si tafal nañ leen ko daanaka moo ëpp yéeme fi ñu toll yéenekaay bi nee na amul leen loo xamante ni mënees nga ko laal loo laal rek safara yu tàng jër la li nar a tàng kay ci waa APR ci 2024 yéenekaay bi di Tribune moo ngi xëy di ko fësal ndax boo moytuwul li daloon naka waa PS ci atum 2000 moo leen di xeeñ nag yéenekaay bi ne fi ñu toll nii daanaka booy xool mouvance boobee nag bëri na ci loo xamante ni si ay jafe-jafe dong la boo moytu naka dinañu gis bidéo bëccëg ci élection yi nga xamante ni si ca lañu dem ci atum 2024 ñoo ko déggande jaa ngeen jëf ba ëllëg